ah. nan nga nar a taxawee est-ce que da ngay rester ci opposition bi. wala il y a une possibilité que tu te retrouves avec le candidat du pouvoir. merci maa ngi laaj si question bu am solo bi nga laaj man askan laa fi nekkal doomu daara la yor programme 155 nekkal fi askan jiitu Touba département bu toll ni Touba département Mbacké muy département bi ëpp population ci Sénégal ku ma àndul doo ko gañe sama programme nag dama koo teg ginnaaw bi nga xamante ne rakkale nan ma li nga xamante ne moom naa tegoon comme condition ñett yi la woon bu ma jàllee te Ousmane Sonko jàll su boobaa kenn ku nekk da ngay dem bu fekkente ni jàlluma Ousmane Sonko jàll dama koy jàppale sans condition mooy première bi ma ne woon bu fekkente ni dem nañ parnas te jàlluma bu Karim Wade jàllee dama koy jàppale sans condition ñaari laa joxoon mooy jàppale Ousmane Sonko sans condition ak jàppale Karim Wade sans condition ñaar yooyu kenn jàllu si Ousmane Sonko du Diomaye Faye Macky Sall du Amadou Ba bu fekkoonte ni Macky Sall moo fi nekkaatoon dinaa wax ñi ma wax ñëpp du ma jàppale Macky Sall léegi nag. mais sëñ bi ñoom ñëpp ñu ngi sëñ bi moi j'ai un problème. léegi non sëñ bi man dama am problème. ñoom ñëpp non man dama am problème. candidat yëpp ñi ngi ñëw sama kër. non am na juróom-ñaari candidat yu ñëwagul sama kër. non der dama am question ku fa ñëw dama naan lan mooy sa programme. nga wax ma ko. ma yëg sama programme jox la. fii ba la 5 si lay doog a déclaré fi mu war a ànd. der man je serai pas étonné. je serai pas étonné. mu leer non Mbaye. Charles bàyyi ma je ne serai pas étonné que sëñ bi ànd ak Amadou Ba. loo ci wax rek nga waxee noonu noonu loo ci wax rek ak ñeme yàlla loo ci wax da nga ñeme yàlla. nañ dem parce que li problème gis nga waaye sëñ bi même bu ma ko doon def. buuba j'ai pas de compris déedéet xoolal dama poser ay conditions hélas da may déglu tuuti laaju la man laaj. laaj na ma si buuba ñun jaara laaj man laa bu ma ko doon def. xoolal seen tontu yi xoolal bu ma ko doon def laa wax. aw ma lenn lu ma seen bu ma def ko. c'est pas alambiqué buuba dama bàyyi ko wax na lu ñu bëgg a xam. dama bëgg a leeral man bu jarul leer na man c'est pas alambiqué maara naa si buuba man bu ma doon jàppale Amadou Ba amul lu ma seen mais pour le moment leer na dam lay tooñ c'est très pour clair le moment jàppalewuma kenn maa ngi déglu candidat yi ñi ngi ñëw sama kër juróom-ñaari candidat ñëw nañu sëñ bi loo xam ci football bi la kaa mooy bu ñu ñëwee sëñ bi leer na programme bi lay Mbàkke ba am sama programme le 5 maanaam février avant ñu dem campagne Cheikh Abdou Bara Dolly dana wax ki muy àndal sëñ bi Mbàkke leer na waaye rek réew mi du ma ko jëlee si koy sawlal jox koy puub lal de mu leer sëñ bi dégg nga sama kaan Mbàkke Balla du ma ko jëlee si koy sawlal di ko jox koy puub lal subhanallah léegi loo suuf dool bi ndax ñaanal nga suñu doom yi xam nga man ab sëriñ laa waaw mais nag yow ñaan laay def def ci ñaan waay ñaan laay def waaw maa ngi ñaan yàlla fam doon jaar mu jaar parce que bu équipe bi day gagné